Assalamualaikum chers abonnés, tey ñoo ngi nii Cité Tako ñooy woon parcelle bii nii di 185 mètres carrés angle, donc moo jël nii si poto bi nii sës ne si mur bi dem na le ba ci mbaar bi na le ñëw nii ba ci mbaar bi sama benn nagu soo bi ñëw ba ci mbaar bi nii, donc 185 mètres carrés la angle, donc ñu profité woon leen juste alentour yi. Donc lii nii ñu jàkkaarloo nii sem bi la, donc fii nii ñu taxaw nii si tali bi la leen ne au fond école primaire bi la, jumaa jaa ngi ne xam naa war ngeen dégg nodd bi. Donc juste encore profité pour wane leen juste zone bi, donc c'est une zone bien habitée, donc tali bu mag bi dugg si Tako moo nekkee nii, donc fii la 77 bi jaar, voilà. Donc comme ni ngeen ko gisee commercial la moo dem na le ba au fond na le péage bi moo sës na le juste si kaw na le si kaw, voilà. Donc je rappelle toujours 185 mètres carrés angle TF à 20 millions non négociable. Allez, merci bien.